ba acci fofu nonu donc gis nan tamit sama rakki yu fi nek ak yeen rappeur yi ci sa rakki est ce que mën nga lim ay boy xamné yow misé nga ci ñom quoi medina pour nga lim sax problème lay nek parce que bari nañ mais manam amna ko xamné gis na tay ñing ko don pousse moy kan BALAD JO Wa amina la Pune bi BALAD JO ndaysan parce que suma dañe ba wax Pune bi parce que mom da ci fier xamma non c'est pas une insulte voilà ya ngi comprendre donc mom gis na ne temps yi machallah diko wax tamit bu fekke setane vidéo bi tamit na ñew ñu liguey amu problème ci wara japp wala muy démé non mom mo wara japp la ci wara japp affaire yi so bëggé yegg ci kaw amul ay diiw jappalé wala ki do xaar kan mais rappeur sen discours yépp ay grand japp ñu ci lool ñepp loolé ñepp man nak bokuma ci discours est-ce que gaay jappone ñu ci yow digay bi ak grand harum sax ken japp ci bëggum won ken japp